bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi xurril mayamin wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu del siwaat ci waxtaan yi Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo ni ko baaxoo defee. tey nag ñu ngi leen di andil téere suñu alxaaji Mbàkke ibnu sëñ Moustapha Habsa bi mu def ci sëñ bu mag bi ñu koy wax garabu Tuuba muy xaaju ñaareel bi. téere bi nag fii la tàmbalee a'uudu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. bismillahi rahmaani rahim. allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala al-karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-hasim. salatan wa salaman wa barakatan taqudu biha li shaykh al-khadim al-qa'il ظلالي إلى جنات باخ توسعت وكلي وما لي سان حام مشذذ ما اختفت ورددت له في الحال والمآل عونك يا معين وبك نستعين. ñoo ci nettali bu njëkk bi muy Sëriñ Masamba Kandi radiyallahu taala anhu mas naa wax ab taalubeem bi ñuy wax Ahmadu ñoom ni ko Basiiru mii nañu ko yóbbu ca Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo mu ñaanal ko. ba mu ko fobee ba yegsi ci sëriñ bi wàcce ko ni ko Sëriñ Masamba Kandi nee na ñu dolli ko ñaan ndax dañu koy bëgg a yóbbu ca nijaayam Sëriñ Moor Penda mu jàng alxuraan. sëriñ bi ni ko ba ngeen tollee nee la sama xel dem ci sire bi ko sëriñ bi di ñaanal bi mu tegee loxoom ci boppam daa sedd lool ba yaramum yépp di ko yëg ñaan nga nangu lool ba nga xam ni bi mu mokkalee alxuraan téere ba mu doon jànge kayit wu ci ne xam na fa xat wa tàmbulee ak fa mu yem siiw na. loolu mooy barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo kii nag day doomi Sëriñ Siré Lo radiyallahu taala anhu moo tax sëriñ bi di wax loolu. fi mu ne léeg-léeg nga gis lu yéeme ci waay ba defe ni ci moom la te ñaanu mag rekk la moo tax war nañuy góorgóorlu di sàkkul ñaan sunu njaboot ci képp ku ñu yaakaar barki ci moom. loolu dana leen dimbale lool bu ñu nekkee mag te mel na ni ñaanu borom barke goneel la gën a mën a dal ndax amul benn bàkkaar buy dox diggam ak ñaan gi wala alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na yool wu ma mësa ñëw jamono lakkum laa fi am defar jamono dellu lakkum mooy juróom-ñeent fukki at xëy na la jublu waaye wii yoon lahum laa fi am lahum mooy juróom-ñaar fukki at ak juróom xëy na la jublu siiw na. loolu yi dañuy xamal ni sëriñ bi bari na lool lu mu daan dikki jamono ba tey dañu xamal ni day wéy di dikkaat jamono ilaa yawmil xiyaama leeral na loolu itam ci ay mbindam yu bari waaye lim boobu mu wax moo xam la mu ci nam bari na lool nag ak soppiku moo tax kenn wërta gis genn wax ci moom ba tax nga doyadil jeneen. fi mu ne bu ñuy jàng alxuraan danañu gis sàngara fu mu koy limaale ci xéewal yi gisaat fu mu koy limaale ci xaraam yi wala alam. mas nanoo laaj Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo ndax xasida yi mën naa tege ci kaw alxuraan mu ni leen doom xanaa fu ndeja nekk mën naa nekk ca gannaaw ga wër ko. sëriñ bi ni xasida yi alxuraan moo ko jur kon mën naa tege ci kawam siiw na. war nañoo xam ne alxuraan am mbóot la waaye lii nekk ci kayit yi ay xarab la. sëriñ bi itam wax na ni li muy wax lépp ca lawhul mahfuus la koy toxale ni nga xamee ne alxuraan foofee la jóge kon dëgg alxuraan sax mooy mbindum sëriñ bi. yaquudu rabbul alamin liya bi xayril alamin sirral kitaabi bil amin wa kaana lii bil afdali
ba tey man alhaaji xaadimul xadim maa ngi laaj yonente yi alayhimu salaatu wasalaam ak seeni ndey kan moo gën walaw alam Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo daana wax dikk leen ma wax leen ko ci wolof lañu koy xame siiw na wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi li yubayyina lahum Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo sunu boroom subhaanahu wa taala da koo andi ngir mu dimbale xeet wépp waaye nag ak ay nitam looloo tax waxtaan yi mu daan def nga xam ni ci la njariñ yi nekk ci wolof la ko daan wax walaaw alam ci jamonoy sëñ Tuubaa mas nañoo andil Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo addiya ju bari mu jox ko Sëriñ Mandumbe ni ko suulal ma ko mu sóor ko fii bërëb bi nekk bi Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo jullee tisbaar ba salman ni ko Ahmadu xanaa la ma la suuloo woon suuloo ko déggoo yuuxoo mi noonu mu ni ko déedéet ñu ànd dikk ba fa mu ko suuloon te mooy fii jumaa ji nekk sëriñ bi ni ko sullil te dem ba ca gannaaw xàllu jolof wa nga suul ko fa te dellu si fekk ma fii bi mu ñëwee sëriñ bi ni ko pax mii suulaat ko mu suul ko mu ni ko xanaa xamoo ni asamaan sépp ñaari buntu la am benn baa ngi tiim Kaaba ga benn baa ngi tiim fii sunu borom subhaanahu wa taala bu tolloon bay wut subhaanahu wa taala bu lottoon bay wut dencukaay fii nga taxaw la koy def yàlla nag deful kuy lot bay wut dencukaay bu muy fàggandikoo ngir ëllëg lii séeréer loolu mooy fi la wàcc ahlu badrin rat fi ahlu badrin te du leen firandi rat mooy tak firandi mooy maam tekki te du leen firandi mukk te taxa ñuy siraat ahmadu lu ngeen bëgg di ko wuti ndara ke ndakaaru diir bu gàtt da ngeen romanteeg moom fii te du ngeen ko faale atteb jamono jëpp itam dikk na fi fa jant bi di fenke ak fa muy soxee dana mujj lu ñu fii atte te dikkuñu fii atte boobee du wéy so mooy muuru ak jant bu muuru mooy jant bu so liggéey bii ma fiy liggéey lu itam nit dana bàyyi ko Màkka ak Madina ak mbooleem réew yi ngir xool ci liggéey bi siiw na nettali bii bokk na ci lu muy jàngal am murit Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo xam na ne lii ñëw lépp xaalis yi am na ci yoo xam ni wareesu leen di jëfandikoo keneen itam wareesu ko bàyyi mu koy jëfandikoo nga xam ni kon suur rekk moo ciy sës Tuubaa itam am na tàmbalikaay waaye amul yemukaay boo gisee fi mu ne loolu mu tudd ci Ndar ak Ndakaaru fi mu ne lépp ak sena ba man ñii di bind maa ngi dégg fii Tuubaa ñu jóge Ndar ak Ndakaaru di fi wut si ay yëf ci bés bu set bokk na ci li ma seetlu itam mépp meññit mu ñor ñoo koy njëkk a mus dëkk ba mu ñore te fi lay gën a yombe itam te loolu mooy man li ma fekke ci at yi may bind lii la ca kanam nag yàlla xam ba tey ñaari buntu yooyu yi mu wax am na beneen nettali boo xam ni bindoon naa ko mu nuróog bii lool waaye boobee benn buntu la wax sëriñ bi nag leera na ci ay mbindam luy xamle bu wér ni Kaaba ga dees na ko indi fii Tuubaa bu loolu amee kon xëy na mooy tax mu nekk benn bunt walaw alam xaj na bu loolu amee mooy tax mu nekk benn bunt walaw alam Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo bi mu sancee dëkk bi xaal la fi njëkk a bay fii armeel yi nekk xaal joojee ba mu ñoree da koo xaaj ñaari xaaj jox góor ñu seen wàll ni leen fas leen ci yéenee mucc ci yéefar yu góor yi jëm sawara jox jigéen ñi seen wàll ni leen fas leen ci yéenee mucc ci gunge yéefar yu jigéen yi jëm sawara kon daa jox bu góor ñi ni leen fas leen ci yéenee mucc ci gunge yéefar yu góor yi jëm sawara jox jigéen ña seen wàll ni leen fas leen ci yéenee mucc ci gunge yéefar yu jigéen yi jëm sawara xaalis sëriñ bi fonkoon na ko daana ko jëmbat itam fi muy jàppe ba mu nekkee njaareem
ba tey njëkk gi mu njëkk a bàyyi xaal ci dëkk bi ñun murid yi war nañoo xam ni kon baax na lool ci kër wala dëkk bu ñu bëgg a sanc am na ñuy wax ni ñamu àjjana la waaye yaakaar naa lool ni mbooleem meññit yi nekk fii am na foofee ba tey loolu Sëriñ Tuubaa xaadaloo loo maxtaaraloo wax ni fas leen yéen ci nangam day tegtal ni lu dagan boo koy jëfandikoo loo ci fas sunu borom subhaanahu wa taala mën na la koo defal rawante naag buli ko kilifa goo yaakaar barkeem joxe danañu fàttaliku loolee yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon ni basante lépp loo ko jëfandikoo ngir moom mën na ca dara waaye nag yonante bi sallallahu alayhi wa sallam li tax tudd lenn lu dul basante ci ñuy jëfandikoo loolu am na lu muy tegtale moom it maa ngi dégg ñu naan ñamu àjjana la moo gura wala alam ginnaaw xaarja suuna la fi njëkk a bayaat suuna soosee ba ñu ko bayee dañ ko faa jaag mooy jal ba muy waaja tawaat mu dóor koo bojjulu ba mu koy bojjulu soxna Faati Kanni la woo taaw Sëriñ Maam Moor Jaara ak soxna Faati Kura ñooñu la jiituloon ñuy bojju dugub ja Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo dani leen fa jaag ba nekkoon la bëgg ñu bojj ko fa te beraat ko fa bañ ko bojjee ber ko foofee mu ni leen natta leen ma ko ñu nattu ko muy ñetti mata ay bërigo lay tollool am na ñu xam lool lim bi ci ay bërigo ak àndaar ñetti mata la ak àndaar ay kilo la am na ñu ko xam lool Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo wax ni ruu yi ma digganteeg sama boroom noonu la toll lu toll noonu saa su fi dikkee ñu taxañ asamaan si ak suuf si am na ñu ni saa su fi dikkee mooy ñëw dekkee mooy dekki su ko defee mbind mi ma ko sottee moom dekkee la bind li tax may leeral loolu daa am sew bu ci nekk bu fekkee dekkee la kon li muy tegtale mooy bu lim boobu matee àdduna tukki bu dee dikkee la lim boobu dana mat lu yàgg ba àdduna tukki ba yawmal xiyaam taxaw ba lim boobu dekki ñu door a taxañ suuf si ak asamaan wala alam mel na ni nag lim boobu tëkkuwul ci li ñuy gis ci saahir rek ndax fu am murid faatoo ci àdduna dana ñëw Tuuba ki ni ko sëriñ bi leerale ci yeneen waxtaan ñëw googu nag dana am ci saahir te mooy lii ñuy def di jële ko faatu Ndakaar ak Ndar di ko andi Tuuba dana am itam ci baatin loolu ñu bari nee nañu malaaka yi alayhimu salaam ñoo koy def am na sax ñuy jàll bay wax ni guddig alxamis gu nekk lay doon ba tey lii sëriñ bi doon digal soxna yii te ñuy ay kilifa danañu xamal ni nit bala nga koo jariñ faaw nga liggéeyloo ko ndax coono yi ci lay mën a jariñoo kon ñun murid yi lu ñu mën a soppiku lu jamono soppiku war nañuy jéem a sonal sunuy njaboot ci loo xam ni dana leen amal njariñ walaw alam Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mas nay defarloo maam Cheikh Ibra attaaya mu koy xelee loxob càmmooñ sëriñ bi ni ko xanaa xamoo ni loxob càmmooñ kenn du ci liggéeye mu ni ko yow cër yépp la war a liggéeyal nettali bi nag yàllaa xam waaye man jàpp naa ni sëriñ bi attaaya dawu ko xelli loolu ñu bari am na daal nettali bu ma ci mas a dégg mu koy xelliloo sëriñ Basiiru doomam radiyallahu taala anhu kon loolu dana wéral kon ni sëriñ bi daana xellilu attaaya ndax nettali booba moom bu wér la bii nag bu siiw la su ko defee sëriñ bi bari na lu mu daan nattu taalibe yi ci xeeti jëfin ak waxin xëy na lu mel nii ci loola lay aju wala alam Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mas nay julli ji fekk maam Cheikh summi ko ba set taxaw ci yoon wi muy jaar bi sëriñ bi yemee ci moom ni ko lii loo ci jublu mu ni ko yow loo xool mu barkeel ma bëgg nga xool sama lépp wër na maam Cheikh radiyallahu taala anhu ay jëfinam ca jamono yamuy door a ànd ak sëriñ bi yéeme woon na loolu moo waraloon ñu bari daan ko coow di ko tudde ab dof yu mel nii itam ak li ñuy wax ci taab yi bi sëriñ bi amoon te mu muucu deraja ngir xër gu ëpp ci sëriñ bi
mën naa bokk ca yooya waaye lu mën di xew war nañoo xam ni maam Cheikh radiyallahu anhu li mu doon def xam na ko lool walaw alam ñu ci nettali fukk bi Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo mas naa rëdd aw rëdd wax ni ku ko jéggi tàbbi sawara maam Cheikh ñëw jéggi ko sëriñ bi laaj ko mu ni ko man yow rekk laa bëgguma ajjana wër na Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo ci ak sopp ci la awoon diini ya xubbulaahi ma xubbillati adaaka ma ak ahbabtu rabbal alamin ak atiitu xubbal mustafa wa aktafi bisaaka ba bay ba jeex ak watxu lati yuhibbuni yabyaddu ak xuloobu man lam yuhibbuni ala wajalin moo tax waxtu wu nekk loolu mooy jariñ ab taalubeem ci moom ba tey lii maam Cheikh def radiyallahu anhu dañuy tegtal ni fa mu àndeek sëriñ bi yàgg na lool walaw alam am na ku mës a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo lahu maxtaara lahoo jox ko ndox bëgg mu ñaanal soxnaam su tawat sëriñ bi ñaanal ko mu dem dikkaat ni ko faatu na kër ga sax daa mel ni luy bëgg a gént ngir faatu gu bari sëriñ bi ni ko kër googee ak kër gii ak kër yépp ay gént siiw na kon ñaan gu nangu du caagee ni mooy nga am la nga doon ñaan déedéet lan mooy ñaan gu nangu mooy nga am la gën ci yow ca waxtu wa mu gëne ci yow gis nga taalibe bii bi muy dikk ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu daa bëggoon soxnaam si wéraat di dund te fekk na li gën ci moom mooy mu faatu gis naa ci mbindi sëriñ bi fu muy xamle ni du sàkku ci boroomam subhaanahu wa taala lu dul la mu ko tànnal du sàkkul kenn ci boroomam lu dul la mu ko tànnal loolu li ko waral mooy tànnu yàlla subhaanahu wa taala ku ñu ko leeraloon ba nga xam ko doo sàkku lenn lu dul moom moo tax man alxaaji xaadimul xadim saa borom dimbalee ma bu may ñaanal sëriñ bi loolu rekk laa koy ñaanal te mooy xaada lahu lahu maxtaara lahu walaw alam bismillahi rahmaani rahim ñu ci nettali fukk bi ak ñaar am na kilifa ak séeréer gu masa jébbalu ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu mu laaj ko noo tudd mu ni ko Daawuda sëriñ bi ni ko danga am doom ju tudd Suleymaana su mënee dox du la fekk jamono wa warisa Suleymaanu Daawuda alayhim assalaatu wasalaam am na lu yéeme lu ma xamee ci biir nettali bi loolu mooy tur yi lu amoon bu yàgg la ci nitug yàlla subhaanahu wa taala inna nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Yaxya alayhi salaam ci misaal yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam ka ko doon tudde tur yi Muhammad xamutoon ni sunu boroom moo ko tudde woon bu yàgg lu mel nii feeñoon na ci yeneen nettali boo xoolee jataayi texe naar boobee sëriñ bi doon wax yaa aba Isxaaq ba tey lii ko sëriñ bi wax su mënee dox du la fekk jamono day leeral inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar lépp sotti na waaye am na ay weer ak ay ab yu muy xaar mu door a xew wallahu alam am na ku masa wax Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo ni ko soxnaam daa am doom fekk sëriñ bi yor ab kaamil di jàng mu ni ko lu mu am mu ni ko jigéen sëriñ bi ni ko nañu ko tudde Yaasi siiw na ci nettali bii laa xam ne sëriñ bi daana tudde Yaasi xëy na da koo fekk mu toll ci saar woowu wala alam waaye wépp tur woo xam ni mas na koo tudde ci làmmiñam du yem ak tur wu mu tuddul ba faaw loolu itam sëriñ Saalihu doomam radiyallahu taala anhu moo ko wax wala alam Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo mas naa wax ndax xaali móori bàyyi na fi góor ñu ni ko déedéet fekk bàyyi na fi doom ju góor ñu ko koy nëbb sëriñ bi ni barkeb xaali móori dem na ca jigéen ña siiw na seetal loolu rek defe nga ni Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo mi yàlla may ruuy ku koy nëbb dara mën naa am waaye doomu aadama moo dul mat faaw te it sëriñ bi nii ñu ko xamee léegi wuute na lool ak bu njëkk ba tey danañu jànge ci lii sëriñ bi wax ni barke bu ko sunu boroom joxee nit dootu ko nangu di ko yóbbu waaye da koy tuxal
maa ngi tuub waaye yaakaar naa ni nit buy bëgg a faatu te yor barke te am ci ak njabootam ku ko mën a yor da koy daal di yore bu loolu amut day mel ni barke ba dee dellu ca boroom jamono jooja mu seet ka muy war a féete xëy na loolu moo waral sëriñ bi di laaj ndax Xaadim Moori wàcc na fi doom wala alam am na ñu joxoon sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo seeni kaamil mu ni ñii fa ñu yaroo ba mel nii saytaane xamu ko nañu fa yóbbu kii te bu ñu ko dóor siiw na kii booba daa am ku nekk foofa moom déggal sëriñ Tuubaa li mu wax fa ñu yaroo waxul fa ñu mokkale loolu dañuy xamal ni ab yar mooy lépp kon ñun ñi jàngale war nañu jéem a amub yar ndax loolu képp mooy njariñul mokkal alxuraan wala alam am na naar bu tuddoon Muxtaar Wuldi Bulul ab jàngale katub xam-xam la woon bu mag ca gànnaar baayam da koo féetale woon ak sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na mas nañoo toog sëriñ bi mu wax ni nañu ko may mooy nan ko yaatal muy bëgg a jóg sëriñ bi ni ko toogal mu toog sëriñ bi ni ko sunu borom subhaanahu wa taala nee na ma teral la tànnal mu ni ko duma tànnal ma sëriñ bi ni ixtartu lil muxtaari maxtaarahul muxtaaru lil muxtaari tànnal naa muxtaar la yàlla tànnaloon yonante bi alayhi salaatu wasalaam daal di indi soow mu sedd jox ko siiw na naar boobu nee na sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo bu daan wax xarab du ci am benn coona day wax waxin wu gaaw te yomb ko ci biir loolu dañu leeral ni sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo lu mu def sunu borom subhaanahu wa taala moo ko def loo lu mu waxit moo ko wax loo ba tey naar bi li mu def am njàng la ci ñun murid yi yépp ndax bàyyi ak tànn mooy li gën ci am murid te sax daa bokk ci liy matal murid gi wa mahawo salabu lixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari loolu sëriñ bi wax ni ixtartu lil muxtaari ba wax ja jeex xam nga guddig reñaanu yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam soow la ko sunu borom subhaanahu wa taala tànnal ci naan yi walaw alam sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo daana jubbantil naari seeni xarab bi mu nekkee gànnaar li ko waral da koo jàng xam ko xamiin wu wér ba noppi sax ci bis bu set di ci liggéey yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba mujj sunu boroom may ko ci lu mu muyul kenn ci zaahir ak baatin ñun ñii di ko liggéeyal war nañoo jéem a xam wala fii bu wér ndax ci moom lañu topp walaw alam soxna Xari Penda radiyallahu taala anha kañu ko bàyyile mas naa gane sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo mu koy ganale ni ko gan gi fonk naa ko lool ndax yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa fonkoon goro tàngalal ko kafe ci loxo boppam siiw na kon sëriñ bi yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam la daan roy ci lépp loo gis mu wax ko wala mu def ko ci moom la jóge moo xam gis nga ko ci téere yi wala déet ndax jamono bu nekk day taxoog yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam wala alam nettali soxna Faati Ja ci bi ñuy sañc Tuubaa radiyallahu taala anhu ci atum wasasin muy atum junni ak ñetti téeméer ak juróom benn 1306 dafa jóge Daaru Salaam dikk bi muy dikk ànd naa ku ñuy wax sëriñ Moor Xabsaloo sëriñ Buubu Ja sëriñ Moor Golbe sëriñ Ibrahima Jeey wala Ja sëriñ Xomar Soose sëriñ Masamba Kandi Buso sëriñ Ibrahima Buso sëriñ Mayaasin Ummi Ñang sëriñ Mbàkke Ramata sëriñ Abdourahman Lo ñii la àndal léemu ci Tuubaa feefee jumaa ji nekk guddi keroog la fa njëkk a fanaan booba nag am na guy gu nekkoon fii kër sëriñ Fallu nekk mu léemu ko fii bërëbu sëriñ bi nekk tey ak mbépp moo fi nekkoon mbépp garab la gu tudd noonu fi la sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo fanaan mook sëriñ Moor Xabsaloo ak sëriñ Abdourahman Lo radiyallahu taala anhuma ña ca des mu yebal leen fa guy googee nga xam ni gaynde ñi dañu leen di wër ba asamaan set bi ñu xëyee sëriñ bi wax sëriñ Abdourahman Lo wutal ma sawara wu tàngal sama satala gi ba mu nukk
nu gu mooy xaw a tàng mu jug wuti sawu sëriñ bi fettasi ko mu jëm penku mu dox tuuti yem ci ay pël xeetu nit lañ yuy ratt meew mu ñaan leen sawara ñu may ko ba mu dellusee ba ñu julli fajar ba sëlmal nes tuut pël yooyee jaar fa may leen soow ma ñu doon rat sëriñ Tuubaa xaadalaw la maxtaaloo ni leen man ngeen koo jëfandikoo ba ñu noppee sëriñ bi ree ni leen li ngeen jëfandikoo ci pël yi am ngeen ci kumpa mooy mbir mu leerut man am ngeen ci ak lëndam am ngeen ci lu leerut pël yi kat ay jàngal lañu jàngal mooy koo xam ni dangaa reer ba rek sox sak fital ba mu baax di wër ci guddi gi koo dajal rey ko jël alalam pël yooyu xeet woowa la woon mooy addu kalpe xëy na fi mu ne dañoo rey woon nit jël seeni alal nag yooyee dañu koo jële ci ay nit waaye lu ñuy jël alali jàmbur fanaan gii ñu fanaan fii ci ñun ba ñuy faatoog seen nag yii ba ñuy raaf mooy jeex tàkk lu laal ci ñoom xaraam na sawara ndax guddi gi ñu bokk fanaan ak ñun fii ax lu bari da leen a wër ba asamaan seet ba yor jotee nag nga xam ni ña fanaanoon ca guy ga dikk nañu sëriñ bi nee na dama leen a bëgg a xamal ñeenti buum yi jëm ci sunu borom subhaanahu wa taala toog leen ab diir te ànd akuk dal buum yooyee mooy xam yàlla ak ragal yàlla ak jaamu yàlla ak àgg ci yàlla xam yàlla moo di xam li muy digle ak li muy tere ragal yàlla moo di ragal def lu muy tere te sax ci li muy digle jaamu yàlla sax ci li muy digle ba fàtte li muy tere mooy laa taxas na jawta àgg ci yàlla mooy sax ci li muy digle bàyyi li muy tere ba say cër fàtte ko foofu mooy waatul buyoota min abwaabiha ku ci yegg dugal nañu la ci néeg bi nga xam ni ku ca duggati doo jaari ci bunt bu la dofi séenee ak teraanga ji ak mucc gi ci lépp luy lore da wut si la ñu ni leen waatul buyoota min abwaabiha néeg bi daa am bunt jaar leen ci buntu ba wér na soxna si radiyallahu taala anha nee na lii la leen njëkk digal ci Tuubaa sanc bi nag am na juróom benn weer yoo xam ni weer wu nekk ñu mbaar menn mbaar ba muy juróom benn mbaar ci biir juróom benn weer yooyu Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo dani bu ñu fi wal mooy dëbb dugub bu ñu fi dëbbee kuur lu ñu fiy jëfandikoo nañu koy dëbbe Daaru Salaam dama fee def liimaay guy bañ dëbb feek juróom benn weer liimaay mooy muslaay dafay def muslaay boo xam daal bëggut dëbb man daanaka li may déggee léeg-léeg damay doyug waar ba duma ko mën a bind waaye war nañoo xam ni Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaar loxo Tuubaa ñor na ko lool ñaareel ba ndigali yàlla yi ak tere yeem yi ñor na ko lool nett li baa ngi murit bu nekk mën na cee xamee lu kenn mënta takk ci ay xam-xami saahir ak baatin waaye ci kaw seetantal ndax inna fi zalika la ayatin lil mutawassimin walaw alam nettali soxna Faati Ja radiyallahu taala anhu ci gëstu bi ñu doon def Daaru Mannaan daa am guddi goo xam ni dañoo reer ba noppi Sëriñ Tuubaa xaadalaw la maxtaar loxo génn woote ba ñu dajee mu ni am na gan yu fi ñëw suba waaye ku ñu fekk nga tëdd bu mu la jaral jug ku ñu fekk nga taxaw bu mu la jaral dem fenn dañu dikk ba dem bantub xat sax du damu daa di joxe xasida gu ñuy wax yallaahu inni ilaykal yawma yallaahu abxil wasilata bil muxtaari yallaahu maa ngi sàkk ku ko am mu dimbali ma ci wax ni nañu ko jàng ak rabbi maa sahul ak haana xat fa jaa danañ leen lewetal ba ku fi ñëw bu ñu la joxee sunguf doo ko mën a lay sunguf mooy lu ñuy dëbb ci suba ba timis di jot lañu tàmbalee ñëw ba ñuy julli fajar lañu door a jeex bi yoor bu dër jotee ca lañu tàmbalee xool kër gi bi ñu noppee dañoo àndaat dem ba ca àll ba ba ñu fa yendoo ba timis jotaat lañu tàmbalee war di dem
ba ñuy julliwaat fajar lañu door a jeex wér na cey Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar loo loolu am na kilifa gu wax ni moom la sëriñ bi di junj ci way wii ngir sant yàlla subhaanahu wa taala badadali shamla aduwin raasimi rabbi bi jaahil mustafa ibni haashimi soxna Faati Ja radiyallahu taala anhu nee na bi Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo nekkee Jolof mas naa yónnee ñaari fas wax ni benn bi naa ci war bi ci des soxna Faati Kan mi ñu fekk ko Jolof soxna si nee na am na ku nekkoon Jolof ku ñuy wax Jaraaf day naa ko bi nga xamee ni borom Ndar woo na sëriñ bi te moom pël la woon bu bari alal ba xamul kenn ab yoor mu dikk wax ni daa bëgg a gis sëriñ bi ñu wan ko Sëriñ Tuubaa xaada wala maxtaar loo ni ko lu doonoon say tànk mu ni ko mooy xamal la koo kii la woo ak càgganteem ak dooleem ndax dama dégg ni da laa woo te wuyu woo ma defe ni daa am lu la ump ci moom sëriñ bi ni ko Jaraaf sama digganteeg ñoo ñii dama yaakaar ni am na laneen loo mën a lijjanti lu du loolu sama digganteeg ñooñu ngay lijjanti walub gimiñ la dana mokk dana tiis du tànqal kenn te du am tuuru xëy na du tuuru la bëgg a wax Jaraaf ko mi la yàlla booleel ba nga yen ñëpp yàlla teqale na leen tey jii ko moom nga am yàlla teqale na leen tey jii ko am ab sarax bëgg koo saraxe dana ko denc diir bu gàtt nga soxla ko Jaraaf xaqataay daal di dem bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo dem na ci tukki bi ba ñëw njaareem Jaraaf jóge na Jolof Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo xamal gi ko boroomam xamal mujj mbir yi mu tax na mu mën a muñ loo xam ni moom képp moo ko mën a muñ sunu boroom mi subhaanahu wa taala may na ko ci jikko ju rafet loo xam ni kenn amu ko ku dul yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam ba tey dañu xame ni kàddu lu rëy la mën naa teral nit bu gaaw mën na koo toroxal bu gaaw yal nañu yàlla dimbalee li ñuy wax lépp di liggéeyub Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo faw ba tey loolu nga gis mu ko doon defloo Sëriñ Abdourahmane Lo radiyallahu anhu da nga ci xame ni sëriñ bi mbir mu nekk am na ñu mu ci daan taamu loolu nag baax na lool ci kilifa gu ñuy topp ndax dana weral benn juyoo wala coow du am ci say nit bu ñëpp maasee xam ni sëriñ diw mooy def nangam kenn du xëccoog moom loola Seydina Jibril alayhi salaam moo yor waxyu gi Seydina Mikaayil alayhi salaam moo yor ndox mi Seydina Israfil alayhi salaam mooy wal boftu bi Seydina Asraayil alayhi salaam mooy rocc ruuy muy wéy wallahu alam ñu ñëw ci nettalib ñaar fukk bi ak ñeent soxna Faati Ja radiyallahu taala anha nee na Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo nee na ko Gabon la ma fa nekk lépp tubaab yi ñoo ma daan rootal ba na fi Sëriñ Moodu Lo mu Dagana ñëwee nee na ko li tax ñu yóbbu ma fa foofee mooy daa am kuttu yu fa nekk kuttu mooy yuñ màtte yoo xam ne ku ñu màtt lu mel ni siburu moo lay def yoxoos ba kero ngay faatu te it xorondom ya fa nekk dañuy jëfandikoo doomu aadama loolu moo taxoon ñu yóbbu ko fa Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaar lahoo nee na ko tubaab yi jigéen ñi bu ñu masaana xëy dañu may wër defi sàppe ngir xaalis ak wurus wi ñu ma daan yet ma leen koy sànni loolu moo tax ba ma fay jóge ñoom ñëpp dañu doon jooy mel ni seen mbokk daa faatu Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaar lahoo nee na ko diirub la ma fa nekk kenn laa fa masa jullee mooy Daba Sëy soxna si Yelli Sëy yaayam tudd Xawaa u Yelli Sëy daa jébbalu woon ci sëriñ bi moo doon xuloog tubaab ya bis ba ñu dindee la sëriñ bi defoon muy nuru jàkka wér na Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaar lahoo nee na ko ba ñu ma tooñee foofee tooñ gu fés sunu borom subhaanahu wa taala wan na leen foofee lu tax ñu tàggoog seeni firgën xëy na mooy fit am na ci ñu faatu am na ñoo xam ni ba ñu yeggeel lañu yàkkamtee gis luy ndox ak saabu ginnaaw loolu lañu daje am ku ñu jiital mel ni ku bëgg a jubóog man ba ñu waxee ba noppi ma ni leen ñooñu ngeen gis
ba ñu yóbbu seeni firgeen ndigal lañu diglu te kenn digalu leen ñu jëm si ci yéen mu ne ko kon bay boo ngeen ànd akuk dal te xam ne kenn du leen def dara ndax yéen bakkan képp ngeen di jëfandikoo lu mu leen digal ngeen def ko ñooñu ngeen gis ba ñu yóbbu seeni firgeen nag am nañu kilifa te duñu bëtt ndigal feeg digalee fu leen ñu jëm si ci yéen du ñu jëm si ci yéen te kenn digalu leen ko lii moo tax ñu dem ànd ak jàmm su ko defee dama xamul soxna si radiyallahu taala anhu day junju feeñu ahlu badrin radiyallahu taala anhum wala déet waaye tuddul ci biir nettali bi ahlu badrin teewul itam ñuy nettali ci nettali yu wér feeñu ahlu badrin ci Libreville capitalu Gabon يسر للمنى لدى لبر ولي من قاد لي ما غاب عن كل ولي لي قاد أهل بدر الأسودا من زهزه الواشية والحسودا إلى نصرنا قد ساره مع قيولهم وخاف العدا منهم ومالوا إلى السلام واو كي bay lii ma mujj wax wa maaloo ila salaam mooy gën a leeral ni ahlu badrin la radiyallahu taala anhu ndax soxna si radiyallahu taala anhu wax na ci biir nettali bi ñëw bëgg a jubóog moom te loolu mooy maanaam wa maaloo ila salaam walaahu a'lam am na bi Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaaloo di génn lu bañ waar kana lik wax ni nañ da ciy def ay téere ba ñu tàmbulee génne ba mu tàmbulee taw sëriñ bi ni fataat leen dañoo defa ni dama bëggum ndox da doon génnele ay biñwaar wax ni da ciy def ay téere ba ñu tàmbulee génne mu tàmbulee taw sëriñ bi ni fataat leen dañoo defa ni dama bëggum ndox siiw na alamani manil bariyata fatar wali yaquudu maa bi baaliya xatar muy lu tokk samam xel rek sunu borom defal ma ko mel na ni malaaka yi alayhimu salaam sunu borom subhanahu wa taala da leen a jox ndigal ci ñuy defal sëriñ bi xaadalawoo law maxtaaralawoo lépp lu mu bëgg loolu mooy waral lépp lu muy jëm ñuy jéem a dàkk ak bëggam di ko def walaw alam jumaahi njaareem ci fukki fani tam xarit lay yàgg Sëriñ Tuubaa xaadalaw la maxtaar loxo tëjlu ko ba ca kori wax mu wax ni nañu bay pénc mi ba ñu ko defee mu door fa julli ñaari rakkaay kori xutba génn ca biti siiw na bi ñuy liggéey jumaahi njaareem nag bari woon na ñuy wax ni Sëriñ Tuubaa xaadalaw la maxtaar loxo diglewu ko taalibe yi ñoo ci dàkk ak bëggam ba am na ñu ci daawul nangoo def seen alal moo tax kori googu sëriñ bi wax na foofee ba mu génnee liggéey bi ma doon liggéeylu la leen bëgg a xamal ni am na ñu ni maa ko santaane am ñu wax ni santaane wu ma ko ma bëgg leen cee xamal lu leer tey jullikaay bi ma fi doon ba ma defoon ca Gabon te nasraan yi buddi woon ko sànni foofa la ma sama borom sante woon tabax bii nee na ma séeréer liggéey booba mooy tabax bii tey ku ci amoon ndigal te liggéey ci dugal nañu ci xorom boo xam ni kenn du la ca fekk ku ci amoon ndigal te liggéeyoo ci ñàkk nga loo xam ni ba ngay tàbbi suuf dootoo ko am danaa leen xamal lu gàtt ci liggéey bi du jàkk da jumaa ëpp na jàkk ëpp na jumaa su doon amu tur ma ni najaatun li ahlil ard mooy muccuwaayu ñooñ suuf wa misbaahun li ahli samaay te làmpum ñooñ asamaan lay tudd ba ñuy taxañ asamaan seeg suuf si siiw na Sëriñ Tuubaa xaadalaw la maxtaar lawoo balaa jëm ci dara da ciy am ndigal ba noppi door caa jëm lu muy digle itam def ko moo gën ci ab taalibe def ndigal yépp waaye doomu aadama daa bindoo manqué moo tax waxtu wu nekk ngay gis ñuy góorgóorlu ci ay ndigalam ak ñu ci dul góorgóorlu waaye li gën ci ab taalibe bu déggee ñu ni sëriñ bi nee na nangam mu gaaw jëm ca ndax seytaane daa gaaw lool ci yàq am xel
te fi mu ne loolu yi ñuy digle boo ko defee doonte sëriñ bi li diglewu ko du tee ñu fay la bu fekkee moo ko digle fay ga gën a bari yal nañu yàlla dimbulee ci topp ndigali sëriñ bi walaaw alam ñu ñëw ci nettali fanweer bi ak ñaar maam Cerno radiyallahu taala anhu bi ñuy tàmbali liggéey bi xaddiyaam daa teel a ñëw te bari lool sëriñ bi laaj ko ku la ko yëgal mu ni ko diw muy xalli yu sëy sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo ni ko waawaaw bërëb bi da nga fiy nekk wala nga am ko la fi nekkal kon sëriñ bi day koo xam ni ñépp ñoo ko bokk fu mu toll itam mi ngi ci yoo xam ni du ko may muy wax ak ku ne loolu moo tax muy wax maam Cerno loolu radiyallahu taala anhu ndegam da koo nekkloo ci yeneen liggéey ba mënta nekk njëriñ itam jaadu na mu am koo xam ni waayam lay doon ñu koy xamal li sëriñ bi nekk ba mu ciy mën a ànd ak moom walaw alam mas naa am buur bu bëggoon a siyaare sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaar lahoo ci njaareem waa kër gi mel ni dañoo amul naqar ci loolu sëriñ bi woo sëriñ ma numbe ni ko wëral ma kër gi loo fi gis lu ñu jëfandikoo ba wàcc ko nga andil ma ko mu wër gisul dara mu wax ko sëriñ bi ni ko sama kër gi lu suñ boroom bëggul di fi dugg kooku ngeen di wax bàyyi leen ko bu fi duggee rek ku suñ boroom bëgg la siiw na wala wér na lool li xayrin taxaa bil muntaxaa kullu zi shaxaa wa yanhamu bihi naxwi sahidun wa soo tuqaa li muy firi mooy képp ku nara texee di faneen lay jëm man kiy jublu ci man ki may dëgmal mooy ki amuk texe ak ki ragal yàlla loolu sëriñ bi wax baydu yi ak baydu yi lay nurool xuloobu jumlati lasiina aflaxoo li yatawajjahat wa rabbil muslihu mooy mbooleem xol yi mbooleem ñi nar a texe rek sunu borom da leen di xëcc ñu dëgmal si ci man naka noonu ku koy jublu ngir lor naka noonu it ku koy jublu ngir lor ko it nee na rammal ilaahu allazi laa shay'a yuhjisuhu sha'ni wa man amma durri xaana manhahu mooy sama borom mi du tëlee dara yéwél na sama mbir yépp kon képp ku may jublu rek ànd ak lor kooku maanaam ak toroxteem ak gàccaam teew na sëriñ bi nag léppam ci yàlla la jëm moo koy defal moo koy dindil su ko defee ñun taalibe yi di ànd ak moom li gën ci ñun mooy ñuy topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem ndax day gis lu ñu gisul di xam lu ñu xamul walaw alam sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaar lahoo mas naa jox sëriñ Balla Faali Jeng jaali batal maraaxib ni ko ku ma yabalati ci yow na nga ko jox mu koy jàng ndax fa ma tolloon ba daan def ci ñoom fi mu ne dama amatul jot xasida gi nag moo ma ci wuutu sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaar lahoo lu ko wuutu lu màgg la yal nañu yàlla dimbule ci fonk ko ak warmaal ko mi nga wax ci biir wa bi kitaabatiya rabbi kulla mutaali'in li wacci rabbi li muy firi mooy yow sunu boroom ci sama mbind képp ku ko yër nanga ko ci tërbiya ngir jëmmi yàlla man nag li ma yaakaar ni moo gën ci ñun murid yi ci xasida gi mooy ñu koy jàng di ko bind mel ni bu ñu mokkalee fukki way ak ñaari bis bu set ci moom ba mu mokk lool ba mel ni faatiye ñu daal di bind lu man ñeen fukki way ci moom bu ñu koy topp noonu bu jeex ñu tàmbaliwaat danañu ko bind lu mat fanweeri yoon te bu lépp mokkee dana fekk mu jaxasoog sunu deret lool fi mu ne nag ku dul jaar ci yoon wi ma wax mën na laa yóbbe leneen waaye doo ci àgg fa ñu war a àgg bu xasee ba mokk ci yoon wii ma wax daanaka mënees na koy jàng benn yoon bis bu set tey bañ a wax te muy doon guddi mooy li gën weer wu nekk nga bind ko benn yoon wala juróom benn weer yu nekk wala an mu nekk wala alam wakaana xaqan ak ikfini Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo daana ko jàngalu suba ngoon loolu li muy tegtale mooy màggu xasida yii bu dee wakkaana xaqan bëri na lool ay nettali yu ñu ci nettali ci digle gu ko sëriñ bi daan digle am na sax ñuy wax ni daana ko jàng naka noonu ik fi nii bëri na lool lu ñu ci nettali loo xam ni ci sëriñ bi la jóge ci moom loo xam ni ci sëriñ bi la jóge boo ko yëree itam da nga xam ni waxiinu ku jige yàlla la subhaanahu wa taala wala alam
bi sëriñ bi nekkee njaareem daa am bis mag ñi bëgg a xam xasida yi daanoo yallaahu te sëriñ bi xaadalawoo laaw maxtaaloo defoon leen ak fi nii gu ci ëpp doole ba mujj ñu dajale ab neexal jox ko sëriñ Bachiru radiyallahu taala anhu ngir mu laajal leen ko sëriñ bi ni ko ikfi nii ba ma koy def fekk na ngërëm yi ma saa borom di jox na ma yëpp ba desee lu ma lenn lu mu ma war a jox yàllaahu yëkku njëkk nag ni mu demeek ikfi nii mi ngi mel ni buur buy nelaw wut aw yatam jox ko borom doole mu koy wat ikfi nii nag bi ma ko liggéeyee mi ngi mel ni tata mooy ab làqukaay di naa kan tata nag jox ko mooy buur boo xam ni ña koy wattu ñëpp ña nga ko wër mu tëdd ca biir di nelaw li muy xamle ba tey mooy màggu xasida gii loolu sëriñ bi wax itam wëtta tax ñuy bañ a jàng si ndidi naan gi moo ëpp doole ndax mbindi sëriñ bi gu ci ne am na lu muy def loo xam ni ganeen du ko ca mën a fekk gis nga doomam yi ni ñu mel ci saayir noonu la mbind mi mel ba tey lii sëriñ bi wax ni wax danañu xamee ni xasida yi ëppante nañ doole lool walaahu alam lim waxoon ci ak fini bi ñu gën koo leeral day mel daal lim wax ci sini bi mooy dafa mel ni buur boo xam ni ki koy wattu maam daa yor aw yat bu dee ik fini nag mooy koo xam dafa nekk ci maanaam biir tata mooy kan ñaar yooyu noonu lan wutee ñu ñëw ci nettali fanweer bi ak juróom ñaar soxna Fatija radiyallahu taala anhu nee na bi Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtalahoo di liggéeylu néeg bi mu làqoo damaa woo ma ñëw mu ni ma damay liggéeylu te bëgg nga toggal ma ab añ bu matub añ ma génn di xalaat damay war a wut gëléem wala nag waaye ba mujj ma defar ci ab xar ma defar ci xar yi ci kër gi ak ganaar yi ba mu noppee ma fab togg ga yut ko mu jox ko sëriñ ma Samba radiyallahu ta'ala ni ko nañu ko jox fere yi ñu jëfandikoo ko daal di ànd ak man ba ca biir mu ni ma liggéey boobu ñu ma koy liggéeyloo wax naa leen lu leer ni leen tey jii laa leen di mujj woo ni leen kaay leen nas pusa su liggéey ba àggee ku am bu liggéey ba àggee ku am ngeganaay wala mbaaj demal yóbbu ko sa kër te tëdd ginnaaw tey dootuma woo kenn di ko nasloo pusa liggéey boobu kat yonente yu njëkk yi alayhimu salaatu wasalaam ak malaaka yi alayhimu salaam ak wali yu njëkkee ridwanullahi alayhim ku ci ne yaa ngay tawat sa boroom mënoon a rëcc ba barkeelu ci waaye na ngeen leen ciy fasaaleel liggéey bii ma leen di liggéeyloo seen maam ya fi bàyyi ko woon bu yàgg am naa sañ-sañu andi leen léegi ñu mel nañu meloon bokk ak yéen liggéey bi ba mu noppi du yàq ci seenu dellu dara waaye duma ko def na ngeen leen fasaaleel ni ma daa am lu xew ci guddig bi yow nag danaa la ci musal tuuti guddig bi kat dañu ma wàcce ci bind wàcce ma ci julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam ak jàng alxuraan julli nag cër yi miin na ko ba cër yi mënatu koo bàyyi bu waxtu jotee danaa julli waaye amatuma sañ-sañu jiite kenn ndax kuy julli farata du roy ci kuy naafile te moom li muy julli naafile ndax waratu ko soxna Fatija radiyallahu ta'ala nee na néeg bi mu doon wax lii néeg su tuur la ma nga fa teg ak romb jaan goo xam ni ay téere la ca teg ak xaalis su tuut tege ci sagar xaalis bii su ma soxlaa dara ci la ci koloñ wala dara ci laa koy jënd loolu ko sëñ bi wax ni ko xaalis yii kat su ma soxlaa dara ci la ci koloñ wala dara ci laa koy jënd mas ngaa gis ku moomoon lépp ba mu yàgg moomatul dara xaalis bi ci kër gi li muy bëri amatuma sañ-sañu jaay ci benn dërëm saa borom nee na ma biig loo amati asaka la ak lii dikk sa ginnaaw amatoo sañ-sañu jëfandikoo ci dara te boole naa ci jaay dugub bi suuna
xeetu dugub la jaay mooy bàyyi maanaam jaayante naa ci dugub bi su ne du ma ko jëfandikoo dootuma ko jëfandikoo bu mu waxee lii daal di sujjóot siggi ni ma sujjóot bii sañc naa ci ñinde lu gétt adduna def ci nekkukaay yu rafet yoo xam ni seen misaal amul ci adduna ci diir bu gàtt danaa dem ci ñinde loolee bu boobaa nag da ngeen dikk ba fi man di wax ak man may dégg waaye dootuñu gisante ñinde li mu wax ñinde mooy tabax bu rëy dañ leen daal diir bi ma sëggee ak ma siggee tabax naa ci dëkk bu rëy boo xam ni moo ëpp gétt mooy ëpp waxin sam la moo ëpp adduna ni leen diir bu gàtt nag ñinde loola mooy tabax booba ma tabax dinaa fa dem booba da ngeen dikk fi man di wax may dégg waaye bu boobaa duñ gisanteet soxna Faati lexlaa si gàtt na waaye mbiram gàttut ba tey sëñ bi mooy waxtaan ak soxna Faati Ja ni ko Faati Ja lexlaa si gàtt na waaye mbiram gàttut su ngeen demee ci guddik ajjuma ginnaaw bu ngeen jullee gee def leen Faatiha ba mu yegg ngeen julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam jàng ñeen fukki lexlaas julliwaat ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa di wax ni jàngal naa ko jullit yi faatu yépp ak ñiy dund ak ñi juddoogul te suñu juddoo nara doon ay jullit su ngeen ko defee ña njëkk a faatu ba ca ka mujj a faatu ku ne dana am yoolu ñeen fukki lexlaas ku ciy def loolu ba dem yowmal xiyaam loo mën a séq ak doomu aadama yi bu la bëggee téye sunu borom subhaanahu wa taala da ko naan bàyyil kooku mu dem mbaa yàlla mooy ku ñu topp dara kooku kat daa farlu woon bay may ñi mu nekkal di yóbbante ñi nekkut ak moom di batale ñi fiy jóge amul ak kenn xaqi ñaari waajur nag lu yeex a wàcc ci doomu aadama la ku ci bëgg sa xaqi ñaari waajur wàcc la del def foo sëlmalee julli juróom jàng Faatiha benn yoon jàng lexlaas yi ñetti yoon fàllaxi ak naasi ku ci ne benn yoon jàng ayatul kursi yu benn yoon julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ni jàngal naa ko sama ndey kuy ñaanal ñaari wayjur nag ne ngay jiital ndax moo ëpp xaq ci doom boo noppee jàngaat ko ni jàngal naa ko sama baay lii ku koy def ba dem bar sàq doo am àq ñaari wayjur bu ñu fi bàyyi ko itam dana mel ni yaa ngi dund ak ñoom di leen liggéey ba gën a rafet wér na nettali baa ngi kenn mënta jeexal li ci nekk bokk na ci li ma ci déggee màggug liggéeyal Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo gis nga loolu mu wax ci liggéey bi ndax ba léegi mënees naa liggéeyal Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo loolu laaj la boo xam ni maa ko fas yéenee tonton Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo bind wax ni du faatu di des ci àdduna léegi nan lañuy jëflanteeg moom mooy taxoo alxuraan bu wér moo xam ñaar fukki xisib lay doon te mooy li gën wala leneen ak di jàng xasidaam yi lu bëri rawante naag jaalibatul maraaxib ak mafaatixul bishri ak nuuru daarayni lii bu ñu koy def tey moytu bàkkaar yi day mujj muy liggéey ci ñun loolu mooy murid bu nekk am na lu mu tànn ci yow ci xeeti jëf da koy daldi neexal ci yow di la ko xamal ba nga xam ni lii mooy li mu bëgg ci yow ci lu dul benn sikki sàkk bu boobaa nag la ca des mooy taxoo loolee loo ko gën di taxoo di gën a gis ay njariñam wala ahlam bokk na ci li ma dégg ci waxtaan wu gudd wi nga xam ni kenn mënu koo jeexal màggug suratul ixlaas ndax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ñetti lixlaas akub kaamil ñoo tolloo bokk na ci li ñu war a xam xaq kenn du ko baale ku dul boroom jamono ji ñu toll nag ñun moo gën a aajowoo lii sëriñ bi wax ndax xaq yi bari na lool te lii ndimbal la lool ci bépp murit yal nañu ci yàlla saxal bu ñu fàttee li sëriñ bi waxoon ci fukki lixlaas ak ñaar ginnaaw julli gu nekk walaaw alam